di rafetlu seen participation ci chaîne bi di ñaan ñi nga xam ne abonné bu ñu ñuy abonné yomb na ni ñuy abonné boo seetaan vidéo bi rek bande rouge bi nekk ci suuf ñu bind ci abonné foofu ngay bës rek nga daal di bokk ci chaîne bi ba saale cloche bi nekk ci wet gi nga xam ne vidéo bu ñu defate rek mu egsi ci yow sans ñu envoyé la ko di wax ne tamit ngeen di ñu dimbale di partager vidéo yi ndax day bokk ci loo xam ne tasaare xam-xam lay doon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu génnee àdduna jëfam yëpp day arrêté amul benn jëf boo xam ne dana fekk ci bàmmeel lu dul ñett yi bokk na ci def loo xam ne day jural njëriñ jullit yi ñu continuer di ci jëriñ donte yow génn nga àdduna nekkatoo fi waaye loola mu ngay continuer di génn njëriñ bés bu arrêté nag loola maanaam njëriñ bi day arrêté dootu la fekk seeti ñaareel bi mooy doom joo xam ne yar nga ko ci diine yar ko ci lislaam nga bàyyi ko fi di la ñaanal kooku tamit ñaan bu mu la ñaanal bu nekk da lay fekk si waaye bés bu génnee àdduna rek njëriñ ba arrêté waaye bi nga xam ne du mos a arrêté ba mukk mooy xam-xam boo xam ne jàngale nga ko ñu di ko jëriñoo kooku du mos a arrêté lan moo tax képp koo ko jàngal kooka kam ko jàngal wala sax mu jëfe ko ñu roy ko ca fii ak loola ma ngay continuer rek affaire ba ma ngay continuer di la fekk ci sa bàmmeel te bokk na ci nag nga partage vidéo boo xam ne dañ ci jàngale xam-xam keneen jëriñu ci kooka partage ko keneen jëriñu ci kooka partage lu mu gën a bëri rek yow sa njëriñ bi gën a bëri yow mi ko njëkk a partagé nga ciy gën a am pourcentage boo xam ne njëriñ lay doon kon ngeen di ñu dimbale ci partage yi bu baax suñu waxtaanu tey nag day jëm ci lu xew luy ay di njàmbat comme ni ko olof di waxee lu def waxu li ay di njàmbat ñuy waxtaane tey nag feetu au 24 décembre wala feetu 31 décembre ndax dagan na jullit ñu feetu ko wala déet ndax am na ñu ko moomale ne ñoo ko moom balaa loolu nag dañuy ñëw ci ñaari calendrier yi nga xam ne ñoo am benn bi mooy bi ñu tuddee xamariya nga xam ne ci weer bi la ñuy basé wu pour def calendrier boobu te moom la calendrier musulman di def beneen bi mooy chamsiya bi mooy bi nga xam ne ci jant bi lañ ko basé wu te mooy calendrier bi ñu xam di commencé janvier ba 31 décembre ndax nag ab jullit dagan na mu date woo ci bu chamsiya bi bàyyi bu xamariya bi waaw wala déet buñ demee ci alquran suñu borom bi tabaraka wa taala bi muy nettali ne qissatu ashaabil kahfi ba muy wax ñooñu nga xam ne ay ndaw lañ woon nga xam ne gëm buñ gëmoon benn yàlla bañ a jaamu ay yàlla yu bari taxoon na ñu dig leen ay bundu xatal ak ay mbugal mu tax ñu génn nag dem làqatu fenn ngir buñ yeewoo xam fan lañu jëm yàlla nag wan leen fa kéemaan rey leen lu toll ab diir ci jamono diir boobu ba ko alquran di wax daf ne wala bisu fii kahfihim salaasa miatin sinina wasdaadu tis'an mu ne ñoom waa kahfi waa les gens de la caverne comme ñu koy waxee ci tubaab mooy xuntu ak xeer boo xam ne dafa am bunt waaye boo duggee ci biir day yaatu nga xam ne nit mën na faa nekk kooku la ñuy tuddee xuntu nee na sax nañ ci seen xuntu moomu 3 téeméeri at yoo xam ne dolli nañ ci juróom-ñeent ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xamu li ñuy tuddee ilmul falak yaakaar naa mooy astronomie ci wàllu tubaab ñoom ñooy defar calendrier yi ak ya ca aju nee nañ foofu aaya bi lim ci namm mooy bu fekkee 3 ans la mi ci namm kon benn ci ñaari calendrier yi bu fekkee 3 ans 9 ans la tam mi ci namm ba ca des maanaam bu fekkee 3 ans la mi ci namm atum xamariya bi bu fekkee 3 ans 9 ans la mi ci namm atu chamsiya bi muy bi commencé janvier ba 31 décembre kon foofu datoo na fa beneen bi mooy alquran fi mu wax ne ash-shamsu wal qamaru bi xusbaan mu ne jant bi ak weer bi nekk nañ ci ak réglé ak compté jamono bi maanaam dañ leen a def ngir ñu ci xamee tolluwaayu jamono ci loolu ci nga gisee kon ñu référé wu ci jant bi ba def montre référé wu ci jant bi ba def yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko ci référé wu ñii référé wu ci weer bi bu montre yeeg li ñuy xamee jamono kon foofu la ko suñu borom tabaraka wa taala juñu te ñaar yëpp la wax kon foofu nag buñ fi jëlee tegtal kon dagal na ñu datewoo ci mu mu ci ñoom ñaar
bi ci topp mooy calendrier bi di calendrier musulman ba ci commencé daté wu mooy ci jamono Omar ibnul Xattaab ndax lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer yi ñuy daté woo ci calendrier musulman weer yi mi ngi fi woon muharram safar rabiul awal ba zul hijja nga xam ne ci ak ci xamariya ci weer bi la ñuy basé wu ngir def ko mi ngi fi woon waaye li leen manqué woon mooy at mi nan lañ koy tuddee dañ ko daan daté woo rek maanaam xew-xew bu gën a mag ci at mi ñu tuddee ko at moom ndiki atum ñeyya wala atum nangam ya lañ doon wax waaye weer yi mois yi mi ngi fi woon waaye kañ lañ décidé nag pour julli di am seen calendrier bopp du ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ci jamono Seydi Aboubacar Siddiq radiallahu anhu waaye ci jamono Seydina Omar la dajale saxaaba yépp ngir ñu diisoo am seen calendrier bopp ku nekk indi sa xalaat ñi ne nañ commencé di ko daté ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ne nañ commencé di ko daté ci biñ ko yónnee biñ ko commencé wàccee ci moom alquran ñi ne nañ ko commencé daté woo bi mu gàddaayee te ci loolu lañ d'accord ndax ci la l'islam commencé yëkkatiku ñëpp commencé ko xam ci àdduna moo tax ñu koy daté woo ci hijriya waaye weer yow moom mi ngi fi woon quelques mois rek lañ changé seen tour ci biir calendrier musulman kon ba tax na bu fekkee jullit bi mi ngi daté woo ci calendrier bi nga xam ne moo gën a siiw ci suñu dëkk te mooy li commencé janvier ba 31 décembre muy judde yonent Yàlla Isa kooku dagan na bu fekkee tam tànn na daté woo ci beneen bi tamit dagan na ndax loolu ci wàllu àdduna la gën a féete ci wàllu diine waaw léegi nag feetu nag ci l'islam ñaari feet ba ñett la indi ngir ñu feetoo bi ci njëkk mooy feetu korité nga xam ne dañoo woot jaamu yàlla weeru ma sëkk bu jeexee ñu war koo feetu nag ngir sant ko ci opportunité bi mu ñu may ñu jaamoo ko ngir suñu bàkkaar yépp mën a ruus mën a jeex ñu feetu bés boobu bi ci topp mooy feetu tabaski nga xam ne suñu maam Ibrahim nga xam ne maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nammee rendi doomum jooj ji Ismaïl ci ndigalu borom bi ca bés boobu mu ko doon rendi te yàlla remplacé ko xar loolu la ñuy feetu ci ñi ne kañ doon rendi Ismaïl la am nañu ne Ishaq la waaw ñu de ko feetu tuddee ko feetu tabaski yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit yoonaloon ko muy sunna ñaar yëpp di sunna ñaari feet yooyu beneen bi mooy tamxarit nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fekkee waa Madina ay yahud dëkkee fa woon bëri woon fa lool doon feetu yonent yàlla Moussa ba ko yàlla muccalee ci songu Firawna mu daan ne leen lan ngeen feetu ni ñu ne ko tey jii de la Moussa yonent yàlla Moussa muccoon ci ay noonam ñu di ko feete nag boobu ba léegi suñuy maam ba mu egsi ci ñu mu ne leen kon yéen gënu leen ma yell ci Moussa man tamit dama koy feete waaye li ma koy feetewu mooy woor muy xadis bu wér mu doon woor fukkeelu fan ba mu yàgg mu ne bu ma fi deewoon fekkee danaa ci boole juróom-ñeenteelu fan bi mooy bés bi nga xam ne ci guddi gi la ñuy def tamxarit ëllëg si mooy Ashura mooy fukkeelu fan kon woor ñaar yëpp sunna la ndax feetu loolu la waxul ne nag buñ ko feetoo ci dul koor def na rek sama mbokk yonent la maa leen ci gën a yell kon bu loolu wéyee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ay nasaraan mooy ay chrétien ñi ngi doon dund ci jamono boobu léegi nag question bi ñu posé bu fekkee nee nga war nañ ko feete ñun ndax juddug yonent yàlla Isa la ak ngénte la fan lañ war a teg ngir feete ko ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñi ngi fi woon doon dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na gis ne ñoom doon nañ ko feete waaw wala déet ndax bu fekkoon war nañ ko feete moom du ko feete ànd koog ñoom question la bu fekkee nag feetuwu ko ba jógee fi saxaaba yi tamit feetuwuñ ko ànd koog ñoom te daan nañ leen gis ñi di ko feete kon su boobaa jullit bi munul wut benn sukkandikukaay ci ne feet bi war nañ koo feete ñun doonte suñuy dëkkandoo lañ nag